assalaamu aleykum wa rahmatullah. lii waxtaan la woo xam ne Seydina Alioune Seck moo ko tombal boppam muy jëf yu ñu ŋàññ yoo xam ne da koo séexlu ci boppam ba deful ko, muy jëf yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo séexlu ni mu séexloo bu wëcc woon ngir mu delluwaat ci biiram. Seydina Alioune Seck dafa wax fukki tomb ne moom du ko def radiyallahu taala anhu. nee na duma xam di fàtte comme ni yenn sëriñ ci di def, am bokk wala am taalibe wala wóllëre wala xarit mu gëj laa nuyu aw at rek ñëw nga koy laajaat yow la kan. Seydina Alioune Seck ne duma xam fàtte, waxuma laa nag lu aju ci wàllu boroomam, kooku moom dañ koo jëllale. Seydina Alioune Seck nee na duma gàddu xàq, moo xam ci dëkkandoor bu jege la wala bu sori la, duma gàddu xàq. Seydina Alioune Seck nee na duma xaste, mosul xas kenn musul laa mën a wax ne Serigne Aliou Seck Daaru Salaam Wanaar moo ma wax nangam. loolu li muy tegtale kon ku maandu la woon. Seydina Alioune Seck nee na duma mer di jànni, loolu mooy duma mer rek, ndax nit su nekk su ak mer dina ci moom rek faaw mu jànni. te yonent bi am na kum dénkoon ne ko laa taxdab, mu ne ko dénkaan mu ne ko laa taxdab, mu ne ko dénkaan ma yonent bi ne ko laa taxdab, boo bu fekkee doo mer rek boo dee dugg àjjana. loolu nag làmboo na jukko yu baree bari, kon moo tax sëriñ bi ne duma mer mukk di jànni. Seydina Alioune Seck nee na duma lor kenn, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu, moo xam bokk gu jege la wala gu sori la. Seydina Alioune Seck nee na duma yàq yaakaar, kenn mësul koo wax soxla Seydina Alioune Seck ñàkk la koo fajal amut. Seydina Alioune Seck nee na duma lekk riba, loolu tax mostu mooy yàlla. nee na duma xotti xorma, mosul xotti worma, ku dul xotti worma nag raw nga say moroom. nee na duma jege lu xaraam ci wax ak ci jëf, ñàkkaa jege lu xaraam ci wax rek lu jafe-jafe la, ñàkk koo jege ci jëf it lu jafe la. nee na man duma jege lu xaraam ci wax ak ci jëf. loolu it day gën a wéral la sëñ Tuubaa seere woon rek ci moom, kon moom seere laat na ko boppam. nee na duma def ayib cig bokk wala cig diine, loolu it mooy tomb ya njëkk ya la ko ca sëriñ Tuubaa digaloon bim ne ko dama bëgg wilaaya wudul yàqu mukk, def ko noonu del nëbbu ayib bi mbindeef yi te ragal yàlla te di jaamu yàlla ngir yàlla. kon moo tax mu ne duma def ayib cig bokk wala cig diine, moo xam yaag moom yéen a bokk te jege wante wala ngeen bokk te sore wala ngeen bokk diine wala sax bokku leen diine. fukkeelu tomb bi Seydina Alioune Seck nee na du def lu lënt. nee na man duma def lu lënt de, duma def lu lënt de ci wax ak ci jëf. ku dul def lu lënt nag doo def lu ñu sib, doo def lu xaraam, doo def mukk luñ lay yeddee. kon kooku mooy borom Daaru Salaam Wanaar, yàlla na nu ko yàlla fayal. hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan doon so tin hinda sarsara